xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmad Bamba ñu ngi fii ci Touba Mbacké ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg bi la gën a fees ci xibaar yi bokk na ca mbind mi ci li nga xamoo di wàññi askan war nañu ko amal ANSD di ko taxawu loolu nag ni ki fukk ak juróomi fan ci weeru ko mai wi lañu ko fas yéene amal loolu nag tax ñu amal ci ab waxtaan ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di kilifa yi ko si kenn ku ci ne lañ ci tey kàddu ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi njaareem dal la noonu màkkaan ma ñu defar seen ay kayitu juddu doon état civil ba ginnaaw ay at yu bëri yoo xam ne jàmbat ya bëri woon na lool jori ji gàlloo wàllug bokk moom li moo ko waroon teewee Malick Fall jaraafi dëkk ba ne nag sant na ci gërëm bu baax ñaka daan xarab ci lu mel ndax loolee gën naa yokk seen ay jéego ba tax ñu jàppandal bara boobule Malick Fall ay kàddoom danañ ko teewlu ci biir jotaay ko xibaar yi màggalu Serigne Naar Diène Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ma nga fa woon kàddu yi jot na ko fay yëkkati danañ ci dikk gën koo yaatal ci biir jotaay ko xibaar yi ñaari fan yoo xam ne ñaari fan yi caada la guy mbind de Institut Al Azhar ba fa nekk ñoo ko doon taxawee Serigne Cheikh Thioro moom nag bokk ci ñi nga xam ne kon jaar na ci Institut Al Azhar ne nag jot na mboolem ñu fi jaar kenn ku ci ne dugal sa loxo ci wàllu ko liggéey bi kàddu yëkkati na ko fa dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ko xibaar yi lay doon mbokk yi ni nu ko baaxoo altine bu jot jàngatu Baye Cheikh mooy dina ma këmmal jotaay bi ne tuuti ndikeen ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayar Mbaye moo farawa ci àddukaay gi machine bi Cheikh bi yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen ñuy déglu ci bande FM bi internet bi ñetti w.ad.itv.net wala ñetti w.sunfm.com mbokk yi tey ji la altine dëppoo ak fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru wolof di koor yi ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waaye itam dëppoo ak juróom-ñetti fan ci weeru tubaab di weeru mai atum 2023 waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33 ñaari waxtu ci bëccëg jamono ji fanweer ak ñetti simili moo boot ci kawam rajo UCAB téeméer ak ñett yu tombal juróom di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi internet bi nag bu ngeen ca demee mën ngeen ñoo déglu ci ñetti w.sunfm.com bu leen neex itam télévision UCAB bi ci mën ngeen ñoo teewlu ci YouTube bi UCAB TV live ngeen di bind fekk ñu fa da ngeen ñu fa mën a teewlu wala sax ñetti w.ad.itv.net xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kàddu gi di baw ci ndaam Daaru Alimul Xabiir réewum Sénégal juróomi yoon mu fas yéene rek wàññi aw nitam askan wi leen bëgg a wàññi xool nanu toll loole nag muy doon recensement général de la population de l'habitat juróomeelu yoon bi loole nag ñu fas yéene ko amal ci diiru weer fukki fan ak juróom ci weeru ko mai wii ñu nekk kon bés ni ki tey lañu ko fas yéene tàmbali jëm ak moom fukk ak ñeenti fan ci weeru juin loole nag tax nag ñu ngi ci wàllu wàccaay wi kilifa yi nag jamono ji ñu ngi jaabanteek am ay jotaayu waxtaan ngir rek man cee soññeente ak askan wi ngir lu jëm ci wàllu mbindu moomee ñu mën caa bàyyi xel loolee moo tax nag waxtaan wu jotoon nañu ko caa amal bokk na ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa ANSD ak loolee di recensement bi ñu ko cee def ñoom nag xam la ne noonu liggéey bi nun ko war a dooree yan jumtuwaay la ñu fàggandiku waaye itam ñan ak ñan la ñu bind lañ ci xam ne bokk na ci ñi nga xam ne sax daanaka dëkkuñu fenn def nañuy pexe ba danañ leen mën a woñ ñi tàggoo seen xel ba nekk ci mbedd mi sax itam fàttewuñ leen ci fépp fu doomu réew mi nekk danañ la fa fekk wàññi la loole nag itam ay jumtuwaay la fas yéene àndal ñii di waa ANSD lu jëm ci wàllu ko liggéey boobee ak na nga xam ne kon moom lañ ca fas yéene taxawee jot nañu koo gaaral ci waxtaan wu doon nañu ko ca amal lu jëm ci wàllu woowu léegi kàddu yu leeral nañu ko ca ANSD recensement général ñu àndoo teelu population flottante mooy ñi nga xam ne si nekkuñu si kër dëkkuñu si kër ñooñu dañ leen di compter gis nga ñooñu fi ñu toll nii Sénégal ba mu daj arrondissement yëpp commune boo jël tey ndaw ANSD nga fa dañuy jël benn guddi ñu ànd ak force de défense et de sécurité yi ñu defandoo ko comptendoo ñëpp xam nga la moo tax ñu defandoo ko génn guddi comptendoo ko lépp c'est parce que ñooñu gis nga boo demee Dakar dañuy waxante seen biir de boo ñëwee kuréel gi def ko fa tey ji si guddi gi gën suba da ngay dem Géejawaay defi ko fa doo fekk kenn dañ leen koy wax ni leen daw leen gaa yaa ngi ñëw ñoo ngi raafal moo tax dañuy ànd ak force de défense et sécurité bi ñëw bett leen ci benn guddi ñu ko wax kenn nag ànd ak force de défense yi ñoom si gannaaw lañuy nekk un peu en retrait mais en nous surveillant civilu sécuriser ñu dem compter leen donc duñu bàyyi kenn gis nga même ki xelam neexul dëkk si saatu garab gi fii si mbedd mi daañu dem
ñëw même mënul wax ñu daan estimer xool âge am ak lépp jël information bi dugal ko donc recensement bi bàyyiwul mbindeef muy yeewoo fii si biir Sénégal. ya am na aussi li ñuy wax transhumant mooy ñi nga xam ne si mooy màngaan yi ñiy mànk suñu mbokk Haalpulaar yi màngaan yi ñooñu buñ leen di recenser cartographe bu ñëwee day jël déjà seen itinéraire bu ñu ñëwee si recensement bi ñu mën leen topp recenser leen. yaa aussi li ñuy wax calendrier historique jumtukaay la boo xam ne si ANSD da ko yore bu ñuy permettre ba population bi ñëpp ñu mën xam seen at 3DG ñëwoon na si yenn parce que dañu def ay focus group dafa nañu ay mission ci arrondissement yi ñu dem recueillir bépp événement boo xam ne si rek marqué na nit ñi par exemple mën nañu wax bis bi nga xam ne si bàyyi laat la làqu nga ñëw si nit mun la man kër sama doom xaw ma kañ la judd waaye daal xam naa ni bis bi bàyyi laat làqoo bi ñu tegee ñetti fan ci la judd kooku xam nañu bis bi exact ndax ñun joxe information yooyu yëpp def ko si benn document bu ñu tuddee calendrier historique donc agent bi moom dana mën jël loolu mu xool information bi xool date bi enregistré ko loolu moo tax duñ juum si âge ndax ñun ni liggéey li nga xam si mooy atu nit ki ak góor la wala jigéen loolu moom ay la yëwén da nga koy jël parce que lii kat plus de 400 véhicules ñooy sillonné Sénégal yëpp dañuy loué ay oto yooyu day am carburant ami chauffeur ñooy fay kenn liggéeyul volontairement de man mii di wax yéen dañ may fay bu ma fay lu woon it naa dem wuti fenn ñu fayu donc moo tax képp ku si liggéey daan la fay léegi il faut nga xam ne bu ñuy fay ñëpp nag lépp mënul mate moo tax nag nit ñi ñu leen di ñaan yi ku si am mbokk bu nekk agent recenseur ñaan ni li ñuy liggéey nii dañu koy liggéey rek am si expérience et c'est nag citoyen ñu jàppale ñu si ba liñ si bëgg ñu mën ko si am donc jël nañu 32 000 agents recenseurs yoo xam si 21 576 yi ñoom ñooy dem ñu tas leen si dëkk bi ñooñu dañ leen di former par groupe bu ne da nga nekk par groupe de 5 groupe bu ne da nga am chef bu ñu tuddee contrôleur yooyu 4331 lan contrôleur yooyu da nga def par groupe de 5 ñu am chef bi superviseur la tudd ils sont 857 à travers le Sénégal dina am aussi comme recensement bi lépp si xarala yi la lépp ci tablette lañu koy def donc am nañu ay assistants informaticiens yoo xam si machines yi su amee problème ñoom ñoo koy réglé 250 nanu tas nañ leen si département yi jël nañu aussi Sénégal yëpp département bu ne ñu yónni fa ndaw ANSD kuy liggéey ANSD koo xam si agent ANSD la fonctionnaire u ANSD 55 lañu pourquoi ñu nekk 55 bu ñu jëlee Dakar dana fa am 14 arrondissements mais Dakar ak ni mu compliqué dañu jël département bu ne ñu xam ko considéré comme région si suñu liggéey moo tax 14 yooyu la ñu jël ak les 41 autres départements du Sénégal ñu boole leen mu nekk 55 donc boo demee Dakar arrondissement département bu ne envoyé nañ fa kenn waaye arrondissement bu ne aussi envoyé nañ fa kenn envoyé aussi département au Sénégal bu ne kenn région bu ne ñu envoyé fa kenn moo tax boo gisee les coordonnateurs régionaux parce que région bu ne am na koy coordonné te bokkul ak chef de service régional bi boo ñëwee Dakar benn chef de service régional la am waaye am nañu fa 5 départements de Dakar ku nekk am nañu fa ndaw donc am nañu fa li ñuy wax coordonnateur technique régional am nañu ko Dakar am nañu fa 5 yooyu plus les 13 des autres régions ñoo ñu jox 18 yoo xam si ñoo ngi si biir Sénégal jënd nañu ay tablettes 32000 jënd nañu ay ultra portable 1000 jënd 500 power bank parce que xam ngeen ne am na dëkk yoo xam si courant bi xëy na demeewul noonu jënd nañu donc ay batterie externe yoo xam ne koy branché table yi 5000 leen si jënd batterie externe 400 jënd ay puces ay téléphone jënd nañ si 32 500 pour agents yi aussi man di waxtaan daanu mobiliser 465 véhicules ku nekk ànd ak chauffeur ak carburant yooyu yëpp li ma koy wax c'est juste pour dimbali DG si explication yi muy def wax na ko fu ne mais ba léegi nit ñi dégg bi xëy na des na moo tax ma si insisté waat xaalis bi moom matewul xam nga kuy nduggi marché man nag jigéen taamu naa si buy nduggi marché ma jox ko lu matul mu ñëw toggal ma ceeb bu neex waaw parce que loolu mooy xarañteefam da ngay xereñ ba li lay jox même bu matul boo ñëwee togg ceeb boo xam si ki ñu jox lu mat sax du ko togg loolu la ñu bëgg nag moo tax ñuy ñaan yàlla agent recenseur yi ñu jàpp si
loolu doon na kàddu yu kilifay ANSD doon na ko leeral liggéey bi nañ ko fas yéene tërale ak ñi nga xam ne kon ñoom lañ bëgg a yóbbu nii ci askan wi ngir rek ñu gën a taxaw lu jëm ci wàllu ko wàññi ba gën koo mën a jàppandal liggéey ba nag duñu co wéet bu dee ci dëkk bu sell bi di Touba waa Touba ca kanam dugal nañ ci seen loxo bu baax ne nag ñoom fas yéene nañoo jàpp ci wàllu ko liggéey bi ngir lim bi ñu soxla nag ci askan wi ci biir réew mi ci biir dëkk bi rawatina ñu mën a xam dëgg-dëgg lim bi nu mu toll lu jëm ci wàllu ko liggéey boobee Touba ca kanam ak nam ca fas yéene taxawee Serigne Mame Mbaye Syll kenn la ci ñi nga xam ne ko ñooy kilifay Touba ca kanam moo teewoon ci jotaay bi doon nañ ko waxtaanee lam ca yëkk ci kàddu ñu teewlu ko. mbir mi moom ba ko Touba ci kanam déggee ñu di ko fésal ci télévision yi lañu daal di sàkkoo lëkkaloo ay loxo ak bànqaas bi nga xam ni mooy agence nationale de la statistique et de la démographie nga xam ni ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu xayma yi ak lim yi ak yeneen i mbir yoo xam ni ay liggéey lañu aju ci direction boobu. yàlla dogal ñu am ak ñoom daje ca Ndakaaru def délégation bu mag bàyyi ko fii Touba dem fa fekki directeur bi mu dalal ñu dalal bu mucc ayib ak équipe technique bi yépp ñu waxtaan ak ñoom def ay weccoo ci ay xalaat ci li ñu bëgg a def ak naka lañ koy defee surtout li nga xam ni moo concerné dëkk bu sell bii di Touba ndax Touba ci kanam ba mu juddoo la ñuy wax les 7 domaines prioritaires juróom-ñaari domaine yi nga xam ni benn bu ne daa am lu mu lëm ci biir ci Touba ci kanam war a liggéey ci dëkk bu sell bi di Touba da caa bokkoon la ñuy wax recensement et sensibilisation moo tax bañ ko déggee rek ñu daal di teel a dem waxtaan ak ñoom yàlla dogalit directeur bi mu fi ñëwee ni ko sëñ Mor Lo waxee sànq ñu daje ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Bachir mu am ci taxawaay bu am solo ci lii ñuy bëgg a def nii waxtaan ak moom leeral ko taxawaay yi leeral ko liggéey bi mu jox ñu ndigal commune bi nga xam ni moo yilif dëkk bii di Touba Touba ci kanam jumtuwaayu sëriñ bi ne ci dëkk bu sell bii di Touba ànd ak ñoom ngir jàppale leen ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ war a def ci dëkk bu sell bii di Touba. Cheikh Mouhamadoul Bachir jox ñu ndigal ñu jàppale directeur jàppale waa ANSD ngir cette fois-ci résultat yi génne Touba bu génnee ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin ndax kat yi fi weesu yépp nit ñi bu ñu publier bu defee publication résultat yi kenn ku ci nekk ci sa bopp la ngay njëkk a jàpp mooy lim bi ñu wax ni méngoowul ak lim bi yewoo Touba loolu nag sëñ Ababacar mii nga xam ni mooy directeur général ANSD ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax ñun moom kàddu gu ñuy yëkkati dana leer waaye sëriñ bi rek kay tax boo defoon leneen lu waroog doxin wii nga doxee noonu yi lañ koy leerale waaye démarche bii nga jóge dal na xel yaakaaru na foofu nag laay yem dal na xel yaakaaru na ndax démarche participative et inclusive lay def maanaam doxin woo xam ni ñi war a lëkkaloo ay loxo yépp ngir mbir mi sotti kenn ku ne dana la tàllal loxo te la ci jiitu ci dëkk bu sell bii di Touba nga xam ni dëkk bu spécial la ndax kenn ko moom muy borom Touba ñi fi dëkkee borom Touba leen moom ak liñ yor borom Touba it moom la ñuy déglu moo tax bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy jaar ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha jaar ci buntam Cheikh Mouhamadoul Bachir ngir am ndigal ci li ñu bëgg a def ndigal loolu bu fekkoon ne sëriñ bi joxewu ko Touba ci kanam du toog fii di wax tey commune bi du toog fii tey di wax ndax Touba ci kanam ak commune bi benn la chef de village yet duñ toog ma yeggali kon délégué de quartier yet duñ toog kon alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu mu jaaree foofu ba am ndigal li jaar ci bunt bi loolu it officiel na ndax Cheikh Mouhamadoul Bachir def na déclaration officielle ci turu yoonu murit ngir ñu jàppale waa ANSD liggéey bii ñu bëgg a def ñu am ci résultat rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba.
Mbaye Sylla ci turu Touba ca kanam fas yéene rek jàpp ci liggéey yëpp wàññi bi nga xam ne kon moom la ñu fas yéene wàññi askan wi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réew mi rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba loolee di recensement général de la population et de l'habitat bu juróomi yoon di fàtt rek ne loole bokk na ci sarti réew mi fukki at yu ne ñu wàññi réew mi askan wi fi ne xam nu mu toll ngir kenn ku ci lañ la mën a cëral ñu mën ca taxaw liggéey boobee nag ak ndajeema ñenn ci conseil municipal bi ña nga ca woon waaye itam ñenn itam ci ay délégué de quartier ñoom seen ñenn ca ñoom nag rafetlu nañu lool xalaat bi taxawaay bi waaye itam di ca soññente ngir li nga xam ne kon moom lañ daan gis ci dëkk bi mu doon lim bu néew moo lañu fi daan génnee ren ji nag ñu fexe ba soppi ko ba mu doon ak ngëneel ci ñun ngir rek lépp lu fi nekk ñu mën a xam dëgg-dëgg lan mooy limub askan wi ba lu ñu mën a cëru lu ne ñu mën leen koo jox ca na mu waree ñenn ci conseiller ak chef de village fi nekkoon na ko délégué yi leen ci yëkk cay kàddu ñu teewlu. lii moom ku xam njariñ li mu am muy recensement bi jàpp naa ne waroo woon a xaar sax ñu lay jox convocation man bi ma gis seetaanee benn séance sëñ Bassam sëñ Abdou Khadre def ci déclaration booba laa jum ma nit xam ne warteef la ci nit ku ci nekk mu tam am ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne waroo xaar sax ANSD di la ko def loo wala mu la ciy jox ndigal parce que Touba ñu bari dañuy jàmbat ci ay manquement yoo xam ne état daf ko fee war a def te état du Sénégal mënut a defar benn gox te xamul askan wa nan la ñu toll ngir mën leen a defal la nga xam ne mooy courant ak ndox ak ya ci aju loolu nag jàpp naa ne bu ñu bàyyee politiciens yi rek ñu ciy communiquer jafe-jafe yi foofu rek la nekk ndax politicien bi nga xam ne dafa bokk ci régime bi bu demee ci goxam di laaj askan wa mu toll wala mu ciy communiquer dañ naan kii Macky Sall ko yónni rek wala ci problème mu carte d'identité wala jafe-jafe yooyu aw askan wu ci nekk dafa am réalité yu fa nekk mooy dafa am ku war a wax ak ñoom am nu mu war a waxe ak ñoom ma jàpp ne bu fekkente ne da ngeen a tànn ay nit ñu war a dem ci askan wi ngir laaj ñu ñun sunu njaboot nu ñu toll dëkk bi nu mel askan woowa kat ña ngay defal formation war naa mën a jóge ci biir gox booba moo xam muy association ba fa nekk moo xam muy groupement femmes ya fa nekk moo xam muy bàjjenu gox ba fa nekk moo xam muy keneen ak keneen waaye par exemple nga jëlee nit Mbàkke ci comportement xamul éducation dëkk bi mu ñëw ci benn quartier ci Touba Mosquée wala mu ñëw ci benn quartier ci Darou Khoudoss ñëw bëgg a mel benn melokaan boo xam ne moo ko tàmmee Mbàkke ci comportement ci coli nag waxin wala jaxasoo koo xam ne kilifa la boo xamante ne bii ci diina lay dund jàpp naa ne loolu problème yi am yëpp moo koy indi xëy na ñàkkul ne da ngeen ci jël yeneen matukaay yu bokkut loolu. beneen bi ci des mooy jumtukaay yi nga xam ne ñoo fi nekk ci dëkk bi te nit ñi di leen dégg ku ci mel ne Touba ca kanam ak daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Hizbut Tarqiyyah ak ñeneen ñi nga xam ne dëkk bi ñi ngi leen di safoo ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir dëkk bi ñooñu kenn wóor leen jur ci support de communication yi parce que mën nañu wax askan wi parce que recensement bi ñaar rek la mooy communication la ak sensibilisation kenn ko ne mën nga ko kenn ku ci nekk nag yaa xam sa njaboot ban taxawaay nga ciy def loolu moom maa ngi ci woo conseil municipal bépp ndax sans conseil municipal kenn ku ci nekk dafa am foo jóge war ngaa mën a def minimum benn effort de communication boo xam ne da nga koy jagleel sa dëkk ci sensibilisation ci communiquer ak ñoom ngir ñu mën a xam dayoo bi nga xam ne moom la liggéey bi am waaye li may wax directeur général mooy ci li ñu insisté mooy aw njaboot boo fa day yebal aw nit ngir ñu wàññi leen nun toll war nañoo tànn ñay dem ci askan woo ñan la ndax xam nañ li ngeen leen yónni lan la waaye ñooña di dem comportement ban lañ war a yore parce que loolu ci am solo la. wax dëgg yàlla su fekkee wax dëgg rek la li ñu jëkk wax domaine yi ñu bëgg ñu wax ci lépp wax nañ ci tàmbalee ci ki def exposé bi di directeur général bi ak ki nga xam ni moom mooy directeur statistique li ñu waroon wax ci xamle li nga xam ni moom mooy li waral lii def nañ ko ñi nga xam ni it ñoom ñooy délégué de quartier yi ak chef de quartier yi nga xam ni ñoom la ñu fekk si ñoom it lii seen xalaat wax nañ ko ki nga xam ni moo waxal Touba ca kanam indi na importance bi nga xam ni moom mooy importance su lii ñuy def te ma yaakaar ni su fekkee intervention rek la intervention yi doy na sëkk kii ma àndal nag man Oumar Sall laa tudd Serigne Youssou man la fi yebal man maay jëwriñu daaray Touba bii ndax Hizbut Tarqiyyah ni mu tuddee moom mooy dafa am direction générale ci nga jiite moom mooy le responsable moral di Serigne Youssou mais dëkk boo dem am na jëwriñ boo xam ne moom mooy nekk fa
nekk responsable daara locale bi daara locale Touba bii nag man ni maay jëwriñ ji kii ma àndal mooy sëñ Abdou Aziz Ñing di délégué quartier ba li nu bëggoon rek moom mooy lépp lu nu tëral fii incha allah suñu demee ci loolu rek la ñuy dox te dañuy seet nu mu gën a selle nu mu gën a rafete incha allah ñu doxe kan waaw loolu moom bëgg nañu ngeen xam ni loolu incha allah mooy doon suñu doxin te suñu demee it li jëm ci wàllu xamle ko ci quartier bi ak jàpp bi ak lépp nii ñu ko ñëpp jàppee rek incha allah noonu lañ koy defee. ñi nga xam ne moom lañ dëgmal war cee dem te it muy liggéey boo xam ne lu nu sant la lu nu gërëm la it ndax mbirum Touba loolu daf ñu cee dal ay rëq-rëq yu bari ci yu mel noonu ndax population bi suñ ko defoon fukki xaaj ma ne daanaka ñaari xaaj yi lañ présenté wala ñett yi li ci des lépp jëluñu ko moo tax saa bu ñu amee lu ñuy séddale rek problème bari fi ndax daaw jàpp naa ne am na fi problème bu mag fi amoon boo xam ne ci secteurs yi dañuy lim lu bari ay junniy kër wala lu ko ëpp jox ca ñaar fukki nit loolu indi ay coow indi ay problème ci chef de village ak délégué de quartier yi te loolu yaakaar naa ne yoon wii nga xam ne moom ngeen bëgg a jaar su ngeen ko jaaree buñ xam population bi ni mu toll yaakaar naa loolu kon loolu dootu am kon nag ñun ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci lii dinañ leen ci jàppale bu baax ndax lu am solo la nag ci dëkk bi am solo lool ci réew mi. loolu doon lenn rek ci ay kilifa yoo xam ne kon ñu ngi woon ci wàllu ko jotaayu ko waxtaan nga xam ne kon moo aju ci wàllu ko wàccaayu ko recensement général doon wàññi moom la ñu fas yéene wàññi askan di fàttali rek ne kon liggéey bi ñu ngi ko war a tàmbali altine bi ñuy dëgmal kon di fukk ak juróomi fan ci weeruk mai war a koo jeexal fukk ak ñeenti fan ci weeru juin loolee incha allahu rabi dañ leen ko toppal gën cee dellusiwaat ak itam lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko soññe gi ngir ñu gën cee mën a bàyyi xel mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 14 heures de ñaari waxtu juróom fukk ak ñetti simili moo boot ci kawam ñu wéy di rajo UCAB FM 103.5 téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu dem ca Njaareem màkkaanuk état civil ba doon fa ñuy defar kayitu juddu ya foofee nag defaraat nañu ko jekkal ko ba mu jekk dalloo nañu ko ministre bi yore wàllu collectivité locale doon bokk moomee li Mamadou Talla mooy ki nga xam ne kon moo doon jiite su lu jëm ci wàllu ndaje ma jaraafi dëkk ba nag Malick Fall feesal ca mbégteem santaale ci gërëm ca ñi nga xam ne kon nee na ñoo ko daan xarab ci wàllum kayitu juddu yi ak jafe-jafe amoon nañu ko ca ndax kat nee na loolee bokk na ci leen gën a soññ ba mbir ma ñu def ci yitte taxaw ca ba mu mën a jàppandi waaye itam lu jëm ci wàllu kayit ya ma ngi cee dalal xel yi Malick Fall di jaraafi Njaareem ay kàddu yëkkati na ko suñu teewlu ko. waaye ñu doon critiquer ñu ngi leen di sant ndax moo tax lii doo ko am lii moo tax ñu tabax ko defar ko informatiser ko numériser ko tey jii moom dina ci ñëw léegi soo dugalee rek ordinateur ñooy génn sa kayit mu leer nañ te loolu yomb yàlla ko yàlla defal. alors kooku nag bu ñu ko mënee am tey président moo jàpp ci reconstitution bi ndax xale yi kayit yu bari dafa yàqu woon parce que tey jii ñu bari dañ daan ñëw def ay déclaration ñi nekkoon ci biti di jouer di kayit yu bari yàqu waaye defaraat boobu tey président tribunal moo ci taxaw jàppaleñ ci ak procureur parce que dafa yombutoon ndax day daan ñëw rek indi carte d'identité ñu defaral la sa kayitu juddu maa ngi indi kayitu juddu bu jeex ñu defal la préfet procureur mu ne loolu du yoon état civil da ngay dem ci registre ba nga xool ko fa nga defar ko fa waaye kenn extrait mënoo cee defal moo tax ñun kuy noonu extrait dootu ñu la defal suñu demee ci registre ba nag registre bi doon xotteeku mbaa mu yàqu mbaa mu ay difficulté loolu moo indi woon tey kayit yi doon yàqu-yàqu mais je pense bien que tey bu ñu paree loolu lépp dañ koy jàll suñu ginnaaw te li ci kanam yàlla na ko suñu borom dafa sutura. donc léegi état civil baa ngi nii yéen a ko moom pare na isa léegi nag yéen a xam nu ngeen koy utiliser en tout cas daal jafe woon na lu ne mekkoon na fi mais tey kayit ya nga daan taxaw ci suuf yëpp mais lépp defaraat nañ. loolu doon kàddu yu Malick Fall di meeruk Njaareem ci wàllum kayitu juddu yooyu nga xam ne kon màkkat man ñu ko ba jagle dalloo nanu ko ñu del ci dëkk bu sell bi di Touba màggalu Serigne Naar Diène foofee nag Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ma nga fa woon Serigne bi nag yëkkati na fa ay kàddu taxawaay Serigne Issa Diène ak njaboot gi rawatina ci lépp loo xam ne kon doon it tey Serigne bi taxawaay ba mën na ko ca lam ca jot a fàttali Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ci teewaayam foofee kàddu yi yëkkati na ko fa lan ci jukki ñu teewlu ko.
ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. nee na léegi la ko woo ci bëccëg joxaat ko ndigal na ko nag sama siidi Serigne Siidi sama digg ak moom xam nga ko ndax waxoon naa la ko rek bu yàggul ndax yàlla dafa def nee na ba muy fasante ak Serigne Siidi kóllëre yàgg na nee na booba Serigne Naara ngi fi ndax nee na moom sëñ Mountakha daa settantal Serigne Siidi booba lu yàgg xool aw doxinam daal di fasanteeg moom kóllëre muy yéem lool nag pësteefub Serigne Siidi ne ko wax naa léegi seex mu dem fa waaye du tee nag na nga fa dem teewal ma fa kon bala ñuy dugg ci waxtaan wi ñuy siyaare nag suñu kilifa bopp gu tedd gii di Serigne Mahmoudan Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad di suñu kilifa waaye nag nee na ñëpp xam ne du ñaari jëmm kon ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare it nag kilifa kër gi di Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xam ne moo fi xalifa Serigne Issa Diène ak mbooleem njaboot gépp kon Serigne Sidi Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na mi ngi lay nuyu mi ngi lay sant yaag mbooleem sa rakk yëpp ak sa njaboot gépp ak sa taalibe yëpp di la sant la rek bu baax ndax nee na lépp tawfeex la ndax yàlla dafa def Cheikh Issa Diène ñëpp xam nañ ab cëram ci Serigne Touba ndax yàlla dafa def mu liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko ba def ko nag nii mu ko def waaye nag yàlla def it mu am tawfeex nag ci Serigne bi Serigne Abdou Khadir daana wax ne Cheikh Issa Diène ak sëñ Gaawaan mosuñoo gis merum sëñ Touba kon moom Serigne Touba amut fu mu ko yamale woon ci mbiram moom tawfeex lool it balaa Serigne bee xalaat dara wala mu bëgg ko rek sëñ Issa andi loolee tawfeex ju toll noonu la amoon Serigne Touba yàlla def itam nag Serigne Touba mayoon ko lu bari ci boppam Serigne Touba it mayoon ko ci boppam lu bari te doy na ko sëkk ndam nag te loolee nag doy na ko sëkk ndam jumaay njaareem ji nga xam ne Serigne Touba dafa bokk ci li ko suñu borom faye jumaa ji daa bokk ci li suñu borom faye Serigne Touba. loolu doon kàddu yi moom la ñuy jukkee ci waxtaanu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre doon na ko waxtaan fooy kon ci màggalu Serigne Naar Diène ba tey feneen fu ñu dem ci wàllu ko jotaay bu doonoon na ko amoon muy ñaari fan yoo xam ne ñaari fan yi caara la de 48 heures journée culturelle yoo xam ne Institut Al Azhar guy mbind de ñoo ko doon amal jotaay la nag bu Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada ka fay teewoon ci aw turam doon Serigne Saliou moom Cheikh Mamadou Mourtada rafetlu nag taxawaay bi nga xam ne kon kilifay taxaw noonu ko jox lu jëm ci wàllu ko jotaay boobee ay kàddoom ñu teelu ko ci micro Moustapha Ndiaye ma ñu fa teewloon. ñu xam ne sëñ Mamor ci boppam dafay amoon yéene teew tey jii ci jotaay bi xam naa dem na ba ci minute yi mujj yi sax mu jàpp ne day ñëw waaye ginnaaw bi la ko ngànt ram nag mu yable ne naa ko fi teewal kon yaa ngi fi waxee ci tur sëñ Mamor di wax sëñ Cheikh ne nga yoroo sëñ Moustapha ne ko sëñ Mamor mi ngi sant sëñ Moustapha baax a baax ndax dafa bokk ci njabootu Azhar gi nga xam ne ay modèle lañ ndax yàlla at ne fii ci daara ji la jàngee waaye carrière liggéey bépp fi la ko def bokk na ci ñi daara ji yëkk a génne yor loolu leen ab école bu nekk bitim réew muy Côte d'Ivoire ñu fekk ko fa mu nekkoon fi ci situation yu métti métti waaye teewul ak njàmbaaram ak bëgg mu lu baax ak bu taalibeem tax na mu taxawee fa taxawaay bu rafet rafet ba yaalaatee mu jógee fi itam ba ñëw fii ci la sosé daara ji ba waaye léegi ku nekk gis na tàmbali daara ji ak ñu àgg tey loolu nag moom dañ koy di sant bu baax di wax na rek ku xam nag démbit taxawaayu waa sëñ daara ci daara ji du la bett ndax ñoom ñi ñëpp sëñ Cheikh Thioro ñoom ñi sëñ Bass sëñ Mourtada ñoom ñëpp fi lañ jàngee te bañ fi jàngee itam ay modèle lañu woon ci liñ nekk ndooloon
waaye nag ku xam diggante sëriñ Murtada ak sëñ Baara loolu du la bett ndax sëñ Baara ku nekk xam na ne ñëpp ci ak njabootam ñoo mag sëriñ Murtada waaye teewul moo ko jëkki tudd doom ci liñ xam te loolu sëñ Murtada ko wax ndax dama koy nett lu bari man dama am benn rak boo xam ne mi ngi tudd Mouhamadou Lamine sëñ Murtada tudd woon ko sëñ Baara am ñu yenn mag ñu ko laaj ne ko xanaa da nga xamul ne am nga Mouhamadou Lamine mu leen xam naa ko sax maa ko jublu ndax sëñ Baara moom jëkk tudd doom kon la sëñ Murtada moo ko seere kon ñoom ñaar noonu lañ demee woon kon bu ñu gisee njabootam taxawee nii ci daara ji loolu na ngeen xam ne du bett kenn kon loolu ñu ngi koy seeral ñëpp. loolu doon kàddu yi kon Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada doon na ko yëkkati kon ci foofee ci jotaay bu amal nañu ko fa Serigne Cheikh Thioro Mbacke bokk si njabootu Serigne Bara moom itam nag teewoon na fa waaye itam ma nga cay soññee ci taxawaay bu mboole ñi nga xam ne kon génne nañ ci Azhar ñu gën a bàyyi xel daara ji te nag def ci seen loxo taxaw ci moom Serigne Cheikh Thioro Mbacke kàddu yi fësal na ko fa ñu teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye. di nuyu mbokk yi fekk yëpp di indi ay cant rek ak i ngërëm yoo xam ni dafa bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha jëm ci jëmm ji di sëñ Murtada mu sëñ Abdou Khadim ndax taxawaayam bu rafet ci wàllu xam-xam te suñu waxee xam-xam mooy diine mooy yoon wi mooy lépp sëñ Murtada tey ku ñëw fii sa xol set na guy ku fi ñëw tey siggi na ci yow siggal nga ko te loolu lépp sa taxawaay bu rafet ak sa pasteur moo tax nga agsi fi ndax ak njaal yéen ba ngay ñëw ci Cheikh Sidi Makhtar di ko tàggu sëñ Murtada yóbbu woon la Abidjan nga ñibbisi di taxawal fii booba yombul te jafe na te ñu bari booba dégguñu waaye sa pasteur ak sa xarañte ak sa yar ak sa teggin ak xam fi ngay teg sa tànk tax na suñu borom dimbali la ba mu agsi fii agsi kon mu agsi fii mu agsi tey kon Serigne Moustapha mi ngi ànd ak njaboot yëpp di la sant di la gërëm di ko ànd ak yow man nag ne si démb dama fay xëyee demoon Dakar démb ci waxtu wi la ma woo ni ma lu ma mën a def jàpp naa ko bàyyi naa ñëw am kàddu yooyu ma seereel la ko di wax taalibe yëpp ñi aju ci kër Cheikh Mouhamadou Amine Bara ñi dëkk Touba Guy Mbind mu wax leen ñu jàpp ci école bi ba mel ni école yi ne ci dëkk bi mel ci fànn yëpp mbaatam bokk ci daara ji nga xam ni bokk na yi gën a mag ci Touba ci Al Azhar ndigal loolu la sëñ Moustapha joxe te fas nañ ko yónnee ànd ak yéen incha allah su luy weesoo danañ daje incha allah bu sëñ Moustapha ndigal loolu la sëñ bi joxe ñu xool nu ñu koy ànd ak yow ak nu ñu ciy jàppee ba daara ji méngoog tur bi muy turu borom muy Cheikh Mouhamadou Bara ndigal loolu la ni su ma ñëwee naa ko jottali te naa la ko wax te mi ngi koy ànd ak yow incha allahu dina ko fa fas yéene ànd ak yow ñu nit fas nañ ko yéene ànd ak yow lii lépp nag ñu ci sant yàlla ndax liggéeyu góor yàlla la te sëñ bu sa wax fii tey ni Cheikh Mouhamadou Mourtada tey sigg na fa mu nekk ndax man maa ngi fàttaliku 89 bi sëñ Mourtada mu Cheikh Fall nelawee bi ci sëñ Abdou Lahad 89 bi mu ñëw ci ñaaru sëñ Abdou Lahad gi mu jël ma maa ko ñu wax sëñ Cheikh Amadou sëñ Nawa yàlla ko yàlla yokk leer boobu daf maa woo maa ngi ko fekk forage ci waxtu wi ci néeg bi nga xam ni fa lay defee i'tikaaf ma ñëw ma toog ci ginnaawam toog naa fa tàkkusaan ba mu julli gee Cheikh Amadou soog ak sa mu ni ko surtout sëñ Bara bii laa lay boole dama bëgg ngeen dem Thiès yoral yi ma daara ja booba yàlla dawal na man dama fay jógee dem Italie dem France bi ma jógee dëppee ma jaar Las Palmas ba ma fa jaaree ma jënd fa ay télé lu toll ci juróom bëggoon su ma ñëwee dama koy jaay bi ma waxee loolu man ko kon nañ ma may dama bëgg a dem soow dafa am ku ma fa joxoon juróomi télé doon ko jaay loo ma bëggoon dem li ñu mu mel ni sax loolu daf cee xaw a tàng da ngay seet loolu rek seen yëfi maam yi di seen liggéeyu maam ngeen mën cee jariñu àddina ak àllaaxira mooy seenu cër ci moom lañ leen di nawe su ngeen amoon àddina li ci biiram lépp kenn du leen ko nawe seen liggéeyu maam bii dañ leen mën a nawe mooy seen wàll mooy seenu cër kon cër boobu ak wàll woowu ak cër boobu sëñ Mourtada ci loolu nga nekk
kon ñu ngi sant yàlla bu baax di la sant di la gërëm di nuyuwaat Serigne Saliou di am mbégte di fàttali kóllëre ndax ñun lu ñu xam Cheikh Mawlud Mourtala. loolu doon kàddu Serigne Cheikh Thioro Mbacké doon koy yëkkati lu jëm ci wàllu ko daara jooje nag di daara guy Institut Al Azhar guy mbind 2 kay njiit la Serigne Mourtada Mbacké moom nag jot naa gaaral sax ci kanamu mbooloo ma taxawaay daara ji ak lépp loo xam ne kon aju na ci wàllum liggéey ba ay kàddoom Serigne Mourtada Mbacké di directeur ñu àndandoo kon teewlu la nga xam ne kon moom directeur Institut Al Azhar ba foofee ñu teewlu ko. rajo UCAB FM 103.5. mel na kon jafe-jafe la foofee kon directeur Institut Al Azhar kàddu yi nga xam ne kon moom nag yëkkati na ko ñu teewlu ko. dañuy ñaan rek ñu may ñu indi ak leeral ak tënk ci lii nga xam ne mooy école bii nga xam ne moo taxawal li tey muy Mahadul Cheikh Mouhamadul Amin école la boo xam ne ñi ngi ko sos ci atum 2004 mi ngi composé woo ci ñaari pàcc muy pàcc boo xam ne jëm ci wàllu njàngale ak pàcc boo xam ne dafay jëm ci wàllu formation ñaari pàcc yooyu nag pàcc bu njëkk bi jëm ci wàllu njàngale mi ngi composé woo ci ñeenti marxala muy jardin ak ibtidaiya ak i'dadi ak sanawiya bu ñu xaymaa li nga xam ne génn na fi am na fi shahada imma ibtidaiya aw i'dadi aw sanawiya mi ngi war a toll ci juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar loolu génn nañ ci école bi ci joo xam ne fii lañ amee shahadaat yooyu ñenn ci ñoom eggale seeni njàng ci université yi gën a mag ci biir réew mi wala ci bitim réew rawatina ci UCAB bi nga xam ne xadimu turaasi walidihi Cheikh Mamour Mbacké moo ko taxawal kon loolu ñi ci des it eggale seeni njàng am ñoo xam ne ñi ngi liggéey ci état bi ak yeneen liggéey yoo xam ne yu wuute la bu dee pàcc bi nga xam ne moo jëm ci wàllu formation ñi ngi ko intégré ci année bi passé mu am informatique am couture mooy ñaw ak cuub yooyu yëpp dañ ko def di ko jàngal xale yi fii ci école bi bokk na ci projet yi nga xam ne école bi am na ko war koo sottal muy ay projet yu nekk ci kanamam muy tabaxaat yeneen salle de classe ak équipé li nga xam ne mooy markas takwin muy centre bi nga xam ne ci la ñuy formé xale yi ak ubbi benn centre boo xam ne transfert d'argent lay doon ak lu jëm ci wàllu infirmerie ak multi service ci mboolem xeet fànn yooyu yëpp kon mbokk yi du ñu jeexal suñuy kàddu lu dul dañoo tudd leeral bu baax a baax taxawaay bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mamour Mourtada taxaw na ko ànd ko ak rakkam ki nga xam ne mooy loxo ndey joorom muy Cheikh Salih Mourtada ñi ñaan suñu borom mu dëgër leen eggale seen i yéene di jeexale suñuy kàddu di sant bu baax a baax ki nga xam ne moo jiite markaz Serigne Mbacké Bousso muy Cheikh Mouhamad Fadil Bousso ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee di joyal cant googi ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci école bi ànd ak ñoom di liggéey ànd ak man ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci jox seen lépp daara ji jox seen lépp liggéey bi ngir mën a xetti di ndaw ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam man leen a génne ci ak réeru maanaam lëndamug réer ak cànkute dugal leen ci leeru xam-xam di jagleel ak cant ak ngërëm way juri élèves yi ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi muy waa koñ bi ñi ngi leen di jagleel ak cant. loolu doon kàddu Serigne Mourtada Mbacké mi directeur Institut Al Azhar guy mbind 2 bi nga xam ne kon ñaari fan yi caara doon 48 heures journée culturelle yu moom la ñu doon amal mbokk yi ngeen nañu topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba neenu koo baaxoo altine bu jot jàngatu Baye Cheikh tey Cheikh Amar xëy sampati ay laaj dëkk beeg lépp lu aju na rek ci wàllu ko yorin beeg doxalin wi jàngatu Baye Cheikh ak Cheikh Amar. jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi Baye Cheikh mooy nuyoo tey ziar mbokk yi lu xew wala lu xewati ndax ñi ñu dénk dëkk bu sell bi di Touba xam nañu responsabilité yi nga xam ne nii moom la ñu yor damay laaj rek ndax kat kenn mënu laa wax ñaata barabu liggéeyukaay ñoo samp ci dëkk bu sell bii di Touba di la deuxième ville du Sénégal sur le plan économique et démographique ñaata banque ñaata microfinance ak ay sociétés yu mag nekk Ndakaaru yabal fi ay commercial ñu luye fi ay kër ñaata usine yuy jaay ndox te jëlewuñ ndox mi fenn fu dul ndoxum Touba mii di dëkkee manqué moom la ñuy filtrer di ko jaayaat ci ay bouteilles ak i sachet station essence yi nañu yem foofu mbokk yi li fi nekk ci ay banque kenn xamul nu mu toll mbokk yi li fi nekk ci microfinance kasaalika naka noonu te saa bu nu xëyee dégg nu ngay inaugurer banque bu bees wala microfinance bu bees mbokk askan wi di laaj bu weesoo service bi ñuy jaay lool te mitti ana lan la ñu mën a teg baaraam ne ñoo ko lu tax ñu bàyyi leen ñuy noggatu askan wi te duñu respecté yoon seen responsabilité sociale d'entreprise di loo xam ne warteef la wu ñu gàcc ci seenu loos ci bépp entreprise bu samp ci gox di fa wuti koppar mu comp ci la muy am delloo ko ci dëkk ba te boo xëyee ci banque yi mën nga faa yenn mbokk yi ci jël sa xaalis wala denc sa xaalis nangu ñu recruter ay agent yu doy ngir taxawu askan wi gën jaa bëri ñeenti agent nga fay fekk ñu war a lijjanti ay téeméeri nit doo am foo toog amul respecté mag amul jigéen ju ànd ak xale sa temps yépp mën nga koo def ci banque bi bàyyi sa liggéey waaw ana lan la ñu def ci dëkk bi bu weesoo dajale ay koppar këru téléphone yi ana lu ñu def ci dëkk bi ci li yoon gàcc ci seenu loos ci responsabilité sociale d'entreprise bi fi gën a yàgg depuis 73 mu nekk fi siide naa defar fi mu nekk taaral ko taaral mbedd mi taaral dëkk bi ndax moomu ko ana lu ñu def ci dëkk bi tey mën a am lu toll ci ñaari téeméeri milliards ci bénéfice ci at mi li ci ëpp di jóge ci dëkk bu sell bii di Touba 73 ak léegi li ñu fi dajale ci ay koppar xam ngeen ne bëri na lool de waaw lu ñu fi def yeneen këri téléphone yi lu ñu fi def damay laaj rek mbokk yi entreprise yi yépp samp ci dëkk bii yàlla indiwu leen fi sëriñ bi indiwu leen fi wut koppar moo leen fi indi dëgg la waaw li yoon wax ci RSE lu ngeen ci def fu ngeen ko def dañuy laaj rek nu ngeen def ak barabu fajukaay yi nga xam ne dafa manqué ci dëkk bii di dëkkub daara nu ngeen def ak daara yi dëkk bii di dëkkub social nu ngeen def ak néew ju doole yi nekk ci sancaan yi damay laaj rek mbokk yi lu xew ku xam wax ma wala boog ngeen leeral askan yi li ngeen di def fu ngeen koy jaarale bu weesoo màggal jot wala koor ngeen takk seeni panneau fépp ci dëkk bi def seen caravane dajale ay siwo ak i paan ak i basang def ci seeni logo dem ci sëriñ bi di propagande ak di publicité waa dëkk bi soxla wuñu loolu li ñu soxla mooy ngeen respecté dëkk bi respecté waa dëkk bi respecté li yoon gàcc ci seenu loos li fi nekk ci ay entreprise bu kenn ku nekk tabaxoon benn poste de santé barabu fajukaay yi du manqué li fi nekk ci ay entreprise bu kenn ku nekk wutoon ab ambulance duñu tumuranke ay ambulance am ngeen ko mën ngeen ko wala da ngeen koy def feneen damay laaj rek kër yi jaay saabu nanguwu ñoo délocaliser seen entreprise indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba jël ndawu dëkk bii ñu am xëy ñu leen di fay lu jaadu déedéet dañuy ñëw loué ay magasin ak i kër la ñu fay mën nanoo xëy jaay ko ci benn bés exploité sunu soxna yu jàmbaar yii yen leen saabu bi ñuy wër di ko jaay te daanaka duñu ci am dara ak ñiy jaay saf-safal yi nga xam ne jàngoro képp la ñuy indil di fi dajale ay koppar di ko génne dëkk bi di fi bàyyi jàngoro jooju lu tax entreprise yi yépp ñu seetaan leen ñu samp ci dëkk bi di fi dajale ay koppar di ko génne lu ñuy xaar ci taxaw temm ci société yi respecté dëkk bi respecté li yoon wax kenn ñaanul kenn saraxuwul xanaa sañ nañoo laaj ak dëkk bi te muy warteef woo xam ne yoon na ko gàcc ci seenu loos nañ taxawu entreprise yu bëri yi nekk ci dëkk bii ñu taxawu dëkk bii lu ëpp tuuru te bët bu rusul toj ku xamul suur naa nag ñu sempi sa loxo sànni li wér te wóor mooy waa Touba xam nañ li xew. jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Cheikh Amar ñu sant ko gërëm ko laajaangoo ko samp na ku am tontu ba kon mu ngoog di xaar di ko joxaat daje incha allah rabbi beneen altine ci beneen ponk bi ci kàttanu borom danañ ko tollantiwaat ci sunu xibaaru guddi gi mbokki excellent ak yéen ci ponk kon ci njeextalu ko xibaar yi laata ñuy tàggoo ñu fàttali leen ci gënoon a fees. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
bokkoon na ci la gënoon a fës ci xibaar yi wàññi bu moom lañ bëgg a wàññi askanu Sénégal mu doon recensement général de la population de l'habitat loole nag fukk ak juróomi fan ci weeru mai wi doon bis nekk tey lañ ko fas yéene tàmbali mu doon weer woo xam ne dañoo bëgg a dugg ci ruqoo ngir ku xam ne kon doomi réew mi nga ñu mën laa wàññi loole nag dana amal jàppandal ci nekkinu askan wi wàccaay week waxtaan doon nañ ko ci amal lu jëm ci wàllu liggéey bi nañ ko fas yéene tërale jot ngeen teewlu ñenn ci kilifa ANSD doon agence nationale de la statistique et de la démographie doon kuréel gu nguur gi ñoom ñoo leen yoral wàllum wàññi mi ñoom ñoo fas yéene jiite liggéey boobu lañ ci jotalee jot ngeen leen teewlu ci biir jotaay ko xibaar yi waa Touba ca kanam ne jekk na nu ngir rek jàpp ci wàllu ko liggéey bi ak taxawaay boo war nañ ko caa taxaw ngir rek lépp gën a mën a jaar yoon jot ngeen a teewlu Serigne Mame Mbaye Syll kenn ci kilifay Touba ca kanam lam ca leeral waaye tam yeneen ci ay conseil ak waa Hizbut Tarqiyyah ñoom itam ne dogu nanu ngir rek lu jëm ci wàllu liggéey bi ñu jàpp ca ba lépp rek mën a taw féexee jot ngeen a teewlu ñoom itam lañ ca fésal ci biir jotaay ak xibaar yi fële ca njaaree moom état civil ba doon fa ñuy defaree kayitu juddee ñoom nag jàppandal nañu ko ginnaaw nag ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon jànkonteel nañu ko ay at defar nañu état civil bu yees dalloo nañu ko ministre bi yor wàllu bokk moomel doon Mamadou Talla moo ko doon jiite maire ba Malick Fall ne nag sax am na ca mbégte rafetlu lool xas ak ñaxtu yi nga xam ne kon ñii di rek doon yëkkati ay kàddu doon ko rek jàmbatu xuntu ne nag ñoo ne sant na leen ndax loole bokk na ci leen gën a soññi ba rek ñu def ci yitte ba loole ñu mën ko jàppandal jot ngeen teewlu Malick Fallam ci jot fësal ci ay kàddu ci biir jotaay ak xibaar yi àdduna nu ci wàllug màggalu Serigne Naar Jenn gu Serigne Bassirou Mbacke monsieur Abdou Khadre ma nga fa woon kàddu yëkkati na ko jot nañ ci teewlu as tuuti ci biir jotaay xibaar yi naka noonu dem nañ ci guy mbind 2 nga foofee ci institut Al Azhar ba fa nekk doon amal ñaari fani caar di 48 heures journée culturelle yoo xam ne amal nañu ko fa kilifa yu bëri teewoon fa bokk na ca ñoom Serigne Saliou Mbacke mu Serigne Mourtada mi jiite mboolem institut Al Azhar yi la fa yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Mame Mor waaye tam Serigne Cheikh Thioro Mbacke bokk ci njabootu Serigne Bara lam ci jot a yëkkati Serigne Mourtada Mbacke ma jiite l'école ba jot nañu jël si nag ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon daara ja moom la taxawee ak lépp lu aju na ci lu nu mel ñi ngi jeexale ko léegi xibaar yi ak jàngatu Baye Cheikh Amar xëy sampati ay laaj jëm ci wàllu ko lenn ci ay banque ak ñoom seen taxawaay bi ñu ngi ko fi taxaw lu jëm ci wàllu ko jeextal bi war nañ ko amal ci dëkk bi ak lu nu mel laaj samp na ko ca ñu sant ko gërëm ko sant itam di gërëm mboolem ñu àndoon ak ñun ci 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ci bande FM bi internet bi ñetti www.ad.itv.net wala ñetti www.sunfm.com ñi ñu doon teewlu itam ci YouTube bi ICAT TV live ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal Pape Sayar Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi machine bi Cheikh bi yéen askan ci déglu bi ñu leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp bur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm yàlla na defal kendaluk jàmm mbokk yi ñu bàyyi leen ak sunu ay programme rajo bi waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo cee wéy ca télé ba yeneen ci ay programme di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp bur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm yàlla na defal kendaluk jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi